waaw di wax ne moom Diourbel mu ngi nii waaw parce que Diourbel moom boo xoolee li fi gën a développé si jeunesse bi mooy machine Jakarta parce que tamit Jakarta nekk na loo xamante ni risque la chaque jour yaa ngi xëy yaa ngi nekk si télé bi xam nga di ko ñan teg oto yi fii door daaxante beeg fii policiers yi fii casque yi kayiti moto yeeg yooyu noonu. boo fi nekkee nag du respecté loi doo mun a dem boo buggee liggéey am dara il faut nga respecté loi bi policiers yi lu ñuy jàppee affaire casque la booy nangu ñoo sol casque comme ñëpp li ñuy def bu ñëpp soloon casque accident yu bëri dinañ ko éviter ndaxte bu ñu respecté loi rek suñu wérgu yaram moo tax ñu jox ñu casque sol leen casque léegi nag booy bu ñu dawee casque est-ce que loolu yoon la loolu du yoon. maanaam ba tey da ngay sol casque tax ñu jàpp la ñoom aaratul nit ñi de xaalis nit ñi lañ soxla ñoom da ngay sol casque tax romb leen wala ñu xool la bët bu leen neexul tax jàpp leen te loolu du àdduna ay jeunes boo nekkee ak ñoom su dee ñuy dem ni Sénégal rek la am amul feneen waaw nañu bàyyi ñu liggéey ñun Dakar yi leen am amuñu leneen bañ a toog moo tax ñu nekk ci mais lii du métier waaw loolu maanaam policiers yi ñun jaamu nañ seex ak ñoom policiers yi wax dëgg yàlla jaamu nañ seex ak ñoom mais nag liñ ñuy laaj moom c'est obligatoire waaw ñun maanaam ñun ñoo newut ci yoon parce que moto ku koy daal war ngaa yor casque muy man de sama morom man maa ngi yor ma casque mais dama ko war a yor parce que loolu du ñun du ñun de ñoom ñun la ñuy dimbale ñun la ñuy dimbale quoi loolu dafa doon yoon Europe ñi moo faa dawal moto sans casque sans carte grise sans assurance xam nga mais nag ñun ñi ngi dawal ni koo xam ne maanaam dañ lay jubbanti di la wax loo xam ne da lay arrangé comme que li mu wax ni ay casque ak yooyu noonu sa bopp ngay aar quoi parce que vraiment gëm naa ne maanaam ki lay ñëw di lay jàpp ñoom sax neexu leen loolu na leer na ma ne neexu leen parce que xëy di jàpp gars yi fii di dàqante ngeen di gaañoo yëpp neexu leen xamoo gars yi dañuy wax waaye si yoon moto ñaar ñi si toog ñëpp dañoo war a takk casque léegi bu ñu lay topp si benn affaire tegal en norme quoi nga xamante ni après da ngay noppal sa bopp noppal ñi nga xamante ni ñoom nga nekkal parce que bu ñu la jàppee tamit 6000 francs yi ngay fay am na fu mu xaj. deuxième bi affaire perfection mooy waral ñuy jàpp moto yi perfection weer bu dee nga fay 2000 avant ngay fay 2000 boo amee carte bi 6500 ngay fay nga am carte bi loolu dafa yomb chaque weer nga fay 2000 loolu yomb na mais nag nit ñi booy daw perfection moo leen gënal dagg carte mais loolu du yoon il faut nga respecter loi bi boo respecter loi bi da ngay mun a liggéey si jàmm nga am sa xaalis ñoom ñoo liggéey seen liggéey loolu moo fi war a dox. waaw di wax tamit ne gars yi war nañoo dimbale bu baax a baax si benn affaire muy juste que jeunes yi dañuy développé pour jéem a suqali seen réew di dox ci li nga xamante nii mooy si seen liggéey da ngay gis jeunesse boo xamante nii dañuy ñëw dajale benn fond bi dajale benn xaalis bi jëndee ko benn affaire muy lan moto nga ñëw ñu sàcc ko nga après nga toogaat xaar commencé waat à zéro parce que tamit jeunesse c'est la moteur du développement man jàpp naa ne jeune bi nga xamante ni moo nekk si réewam bëgg di doxal réewam tamit alors que ni war nañ ko mën a jàppale war nañ ko tamit teg benn place boo xamante nii war na mën a maam doxal lu bari daal parce que Diourbel fii nii xat na xat goo xamante nii amaana kenn ku si nekk bu yaataloon tuuti rek après liggéey bi dina gën a avancé waaw. ñun daal leen donc la ñuy jaayee li ñuy jooy ci moom muy mu ubbi ay entreprise ñun mën a yëngoo ñun seen yi waaw ñu mën cee liggéey te ba moto yii dëgg fa yàlla ndax yàgg nañ ci te ba léegi ñu ngi sant nag bu baax ñu ngi ci yor suñu njaboot xam nga ñu ngi faj soxla yi mais bëggoon nañ daal yëngu ci leneen waaw parce que moto dafa bëri risque. mais dëgg bu dëgg la trop dañuy wax ba président yi tamit ñu may ñu ay mbaar naaj bi tàng na ay xale lañ xam nga lii xale réew ko mën ku am dem réew ko mën lii xam nga ne yaafus na wut ne day taxaw si naaj bi di 200 di dajale ay 200 loolu yaafus mënu ko moo tax ñu autorités yi dañoo bëgg ñu jàppale ñu may ñu ay mbaar jàppale ñu ñun tey am na ni dañoo war a liggéey waaw. damay ñaan sama mbokku jagataay rek képp koo xam ne maanaam boo xëytee jëlee sa casque oyof na nga def ko sa kanam moto bu fekkee dañuy kii nga sol sa casque ñu liggéey xëy ci jàmm wàcc ci jàmm